maa ngi jéglu baax xale bi xaw na am na jafe-jafe bi fi ma jeexale mooy dëkk boo xam ne ni maanaam ñi yiw ñeeg ñi yiw di ko ñëpp dañ koo dëmmal wut si ko te mënoo cee xam ne kan ak kii mooy kan kii mooy kan jaadu na sécurité ba ca war ñu teg ko fa ba bépp civil boo xam ne ni mi ngi ci biir dëkk bi ak ñi nga xam ne dañ fiy ñëw di fekk si civil yi seen morom yi bu dara xewee kenn ku ci nekk bañ a jàmmarloog sa morom di ko jëfal di jëfal sa bopp sécurité cim réew bala ñoo xam ne am na dëgg ñaanuñu ko yàlla maanaam xew-xew yu mel noonu ay jàmbarloo di am ñu mën caa taxaw rek la lépp te kenn du ci am jafe-jafe te fii da ngay gis station yi fi nekk ci biir Touba gii ak petit service yi lu mel ne ay place yu Wave yeeg Orange Money yeeg seen ñoom niñ koy def fii ci biir Touba ak képp koo xam ne da ngay jóg fajar di dem débin ba moo xam jigéen nga moo xam góor nga ñu lay dogale di jël sa moomeel wala dugg sa kër fekk la fa nga tëdd ak sa njaboot bu dee téléphone ñu yeenu yóbbu lu baax matériel bu ñu gis mu baax ñu yeenu yóbbu ba noppi ñu ne am na sécurité loolu moom wérul waaw loolu la suñ Cheikh Thioro di dénoncé quant à Baye Fall yi nag dañoo am ndigal loo xam ne dañ koy jëfee loo xam ne ci Serigne Touba radiyallahu anhu fa la bàyyeekoo muy suñu doxaa ndax ñun ki fi toogal Serigne bi moom la ñuy jàppee Serigne bi ay waawam waaw la ay déedéem déet la moom moo joxe ndigal na mboolem lu fi ay xalifaam doon tere moom du bàyyi ba toog di bàyyi loola muy boy day wéy di continuer tere yooya tere ba mu ci néewee doole daa xool ña nga xam ne bu leen ko joxee liñ fi bëgg mu am fi mu teg ko ci seen loxo loolu nag mu amoon ci Baye Fall yi yaakaar trop teg ko ci seen loxo Baye Fall nag li seen problème bëriwut maanaam ñoom seen jëm bopp bëgg nañoo jubbanti nit ñi te xam ne niñ koy defee parce que ñoom ñëpp xam nañ ak taalibe lu mu làmbool ak li dëkk bi làmbool ci yërmande ak ni ko taalibe yi dëkkee ñoom ci seen biir nag ñoo am ñu leen rax di wuyoo ay Baye Fall te duñu ay Baye Fall di jëfandikoo na ko sudul noonu ci xëtt warma yi nga xam ne moom la taalibe am ci moroomu taalibeem waaye jëmmi Baye Fall yi nga xam ne ñooy vrai Baye Fall yi jëfandikoo woon noonu ku dégg sëñ Ndam Soda wax na ko fi ay yoon nit ki mën nga ko orienté fekk ko ci li nga xam ne gënul sëriñ bi ci biir dëkk bi nga waxtaan ceeg moom ba moom xolam te du am benn jafe-jafe ndax fii koo fi gëdd ku nekk wala nga waxee ak moom xol nga fekk ko fa ndax sa doom ji nga sukk jur sax munoo am ci moom li nga bëgg 100% askan ma mbindeef comme yow nga am doole ji mu am toll ni mu toll ko nga bëgg ñëw doxee ci moom sañ-sañ li nga bëgg doo ko am toog lee doon kenn ku ne nekk waxtaan weccante xalaat xamal na ko lii kat gënul ci dëkk bi sëriñ bi bëggeewu ko nii te yow kat da ngaa war a doon taalib boo xam ne yii ñëpp dañoo war a roy ci yow fexe ba moom xolam ci jëf yu ñaawteef yooyu muy def mu fexe ba bako loolu mooy solo si mbir si maanaam di def ay résultats yu baax te duñ jàpp kenn duñ alamaan kenn te jëfandikoo ndigal sëriñ bi li sëriñ bëgg ci dëkk bi ñu koy jëfandikoo di ko am résultat yu baax te duñ jàpp kenn duñ final kenn ñoom Baye Fall yi loolu lañ bëgg mais nag foo gis foo am ñuy defar am na ñuy yàq moo tax wolof di wax naan bu fukki nit di gas fukki nit di suul kàmm du mosam mboolem secteur bu mën a doon boo ko lambee loolu nga fay fekk ñi war a defar dañuy defar waaye ñi nga xam ne ñooy saboote toujours dañuy ànd ak ñiy defar ñu yaakaar ñiy defar ci lañ bokk te fekk dañuy xaar ñiy defar ñoom ñuy saboote loolu moo am fépp rawatina nag sunu kuréel gii di yoonu murit sëñ Modou Lo ku ne xam ne jaar na fi te doon na def liggéey bu mucc ayib ci biir Touba gii gis nga niñ ko jabulisé ba li fi xew fi ba fi mu jég sëriñ bi Xudaamul Xadim sëñ Amsatu moom sëñ Abdoulaye ko jiite woon ba ni nga ne sax mi ngi dox waaye nam meloon ak rythme ba mu amoon lu bëri jabulisé nañ ko ba yu bëri mënatuñ ko ñu indi fi nag Baye Fall teg leen fi ñu bëgg leen a jabulisé waat ñoom ku leen defar la ñuy bañ te ku leen bàyyi ñu yàq dëkk bi ndaam sax mënuñoo yàq dëkk bi waaye dañ fay indil ay ñoo xam ne nii fa ñu yàqoo ca àll ba la
ñu yokk fi ñi nga xam ne limam ñi nga xam ne dañ leen a defar fii ci biir dëkk bi ñu ñëw yóbbaale leen te loolu la sëriñ bi bañ waaw képp koo xam ne daal ndigal sëriñ bi suñoo ci tënku wax dëgg yàlla ay la yéwén dafa yomb ku ne sama dëkk bi lii laa fi bëgg ku fi mënul def waxal loo fa def ñu remboursé la nga dellu fa nga ko bëgg a defee nga dem defee ko te génn dëkk bi kooku jàmm la bëgg waaye bu nit ñi kenn ku ci nekk bu nekk def si Cheikh Thioro day defar li muy def lépp Sëñ Muntaxa lay jàppale te kenn gënu ko bëgg dëkk bi te kenn gënu koo bokk ci yoonu murit kenn gënu ko bëgg yoon wi lépp lu mu taxaw di ko xeex ci biir dëkk bi rek xamal ne intérêt dëkk bi la ak intérêt réew mi mais bu doon intérêt boppam kon fii muy nekk place bii mu nekk kon du fa nekk kon day toog di laaj addiyee ni ay sëriñ ni ay moromi sëriñ ñoom di def te su boobaa am nay taalibe te yelloon na ñu jox ko addiyee te mën naa toog jàpp morsu njaamu di jaamu yàlla waaye lii lépp dafa bokk ci xeetu jaamu yàlla liggéeyal sa réew bañ xam ne yaa ngi koy liggéeyal ci xeetu jaamu yàlla la bokk kon nañ bàyyi di jabulise sëñ Cheikh Thioro na meloon daaw ak daawu jéeg daawaati jéeg noonu la mel ren du mos a soppeeku kooku moom nee naa la laso la day weex tàll du mos a ñuul loolu na ko askan yëpp bàyyi xel dinaa fi dugal léegi waxi sëñ Muntaxa joo xam ne moom it 2022 la woon 2022 xaw ma 2023 ñaari année yi benn na ci jamono bi sécurité bi amee 2023 bi la sax jamono bi Touba amee problème sécurité ñu ne dañ koy civil du yar civilam ci mooy jamono Safinatoul Amaan bi rek bi amee jafe-jafe ba jaxasoo ñu ne civil du yar civilam bañ waxtaan ci président Macky Sall xamal na ko da koy wax Moussa Fall ñu xool li nga xam ne lim bi nga xam ne moo doy ci biir Touba ñu indi ko fi ñu mën a yor dëkk bi ci sécurité te bàyyi civil yi ñu ànd koog ñoom civil yi moom ñu bañ a jëfandikoo comme ni takk der di jëfandikoo loolu waxi Sëñ Muntaxa la woon 2023 bii ñu génnal yàggul dara loolu lépp danaa ko fi dugal loolu dama koy bàyyiloo xel suñu mbokk taalib yi nga xam ne dañuy jabulise di yàq rek te yàq amul njëriñ aw yoon boo ci nekkee bokk ci biir da ngay xool la koy taaral ak la koy defar nga di ca wax même bu fekkee na sax ña ca nekk dëgg-dëgg ca biir yoon lañ bokk tey yàq sax yow fexeel ba orienté leen defar leen te loolu da ci amut Baay Faal lii ñuy def nii dañ koo teg ci fu wóor fu leer xanaa li ci am mooy alamaan yi ñuy def Sëñ Daam Sooda wax na ci Sëñ Daam Sooda nee na alamaan yi santuñ ko kenn ñoom ñoo ko cooberew di ko def waaye Sëñ Muntaxa waxu ko digulu ko kenn kon nañ orienté waat taalibe yi di laamisoo ak ñoom di waxtaan ak ñoom ko yëpp koo xam ne dañoo teg ci yow bët ngay def lu naka sudu noonu ñu orienté la fexe ba delloo si la te bañal lu njut lu nit di def loolu moom benn diine sopp ko du diine l'islam du diine chrétien lu njutu doomu aadama di xam lu muy def da xam ñaaw na wala ñaawul kenn waxu mais li sa bët lim sañ a def mu mun a fàng tam doon lu ñaaw su waa mën nga ko dénoncer ci sa làmmiñ wala ci sa doole wala ci sa poos wala nga gàddaay fañ ko doon defee yooyu yëpp ay moyen la kon nañuy jéem a di